journée bi dafa nekk journée bu spéciale kuréel liggéeyal ku tedd ki di ko amal di ko taxawal muy ay ñoo xamante ne bañ koy taxawal ci jamonoy ndaw la ndax ñi ngi ko taxawaloon 2016 kon ren mooy fukki ati kuréel bi ñi ko taxawal nag ci dëkk bi lañ dëkk nekkoon ay jàngkat nekk ay jàngkat ñoom seen liggéey ñu jëmale ko ci Sëriñ Tuubaa ndax ni tur wi di wuyu tur day wuyu borom turu liggéey bi rek mooy liggéeyal ku tedd ki seen liggéey yëpp nag ñi ngi ko jëmale ci xam-xam ak soñu ndaw ñi ci xam-xam ngeen ko seetloo yéen ñëpp bi ngeen ñëwee ci bis bi gis ngeen ne lépp dañ koo tourné autour de la jeunesse xale yi nga xamante ne ñoo ne ci dëkk bi tey nekk ci wàllum jàng ñu xool nan la ñuy def ba mën leen a soññi ñu gën a góorgóorlu ci seen jàng ba mën a egg ñenn ñi ñu defal leen ay orientation xool nan la leen di jàppale seen jàng ba nga xamante ne danañ mën a jariñ seen bopp jariñ seen njaboot waaye jariñ askan wi liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa moo tax boo gisee def nañ ay concours ndax njàngale day am méthode boo xam ne moom lañ jaar ñun nag dañoo tànn méthode di suñu njàngale ñu jaarale ko ci laaj ak tontu looloo tax da ngay gis ñu def ko forme de concours boo xamante ne am na concours boo xam ne pour daaju mag ñi la loolu c'est pour ñu gën a mën a garder yi nga xamante ne avenir u njàngum xasida ndax gis nañ ne loolu ci patrimoine murid gi la bokk ni ko mag ñi doon jàngee ñu gis ne jamono mi ngi dem mag ñi jóge nañ fi waaye lañ sosoon doon ko liggéey Sëriñ Tuubaa loolu dafay war a des gis-gis boobu moo tax ñu taxawal daaju mag ñi doon jongante tey ci daaju Serigne Moustapha Diop ñi ngeen seetloo itam am na beneen concours boo xam ne ñu ngi ko doon def ci lu jëm ci hifzu mutun mooy mokkal téere xam-xam yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko def ci ay différents domaines yoo xamante ne am na tasawuf am fiqh am tawhid day nag téere bi ñu tànn ci tawhid la doon wax muy Mawaahibul Quddus gis ngeen gone yi bi ñëwee ni ñu ko doon def mokkal nañ ko non seulement mais dégg nañ ko itam dégg gi ak mokkal gi ñaar yëpp muy mémorisation ak compréhension ñaar yëpp day am ci loolu lañ leen di nattu ngeen gis nañ concours bi ni mu demee am na beneen concours boo xam ne gis ngeen ko boobu dañ koo jagleel jigéen ñi xam nga jigéen ñi itam ñoom it ci société bi lañ bokk ñoom ñooy école bi njëkk kon boo leen préparé rek day mel ne préparé nga ñi nga xam ne ñoo war a ñëw looloo tax jigéen ñi ñu jël leen soobu leen ci ñoom it ñu xam yoon wi ndax gis nañu gone yu góor ñi góorgóorlu ñu ngi jàng jigéen ñi itam ñu ngi jàng waaye boo leen jaxasee góor ñi dañuy am tuuti rawante gi mën naa am fu mu féete moo tax ñu beral leen seen bésu bopp boo xam ne liñ leen di laaj day gën a jëm ci culture mouride Sëriñ Tuubaa fan la jaar lii fan la defee lii ab téere sàngam kan moo ko bind loolu yëpp c'est pour initier leen ci yi nga xamante ne mooy les fondements de la Mouridiyya ñu xam ko bu baax a baax maîtriser ko gis ngeen ni nga xam ne noonu la demee concours bu am niveau la lañ fi def tey am na itam beneen concours boo xam ne mooy bu mujj bi mooy musaajala sha'riya te mooy concours boo xam ne dafa aju ci wàllu poésie mokkal xasida yi Sëriñ Tuubaa yi mais dafa forme boo xam ne da nga ñëw réciter benn xasida mais dañ lay joxatil xasida ngay am ay bayit yoo xam ne moom ngay jàng loolu itam ci benn ci yi nga xamante ne dañ koo def ci bis bi la bokk gis ngeen sargal yi am na mbooloo yoo xam ne dañ leen di sargal parce que gis nañ ne ñi ngi rendre benn service public boo xam ne ñu ngi koy def ñooñu war nañoo yëg ne loolu ñuy def ñu ngi koy def moo tax ñu leen di honorer di leen sant di leen sargal gis ngeen Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñoom lañ sargal tey am na itam kenn koo xamante ne mooy imaamu Tuubaa moo jiite timis tey ngeen seetlu ko muy julli muy jiite ci jàkka ji ci jumaa ji tisbaar ak timis moom mooy sëñ Afia Bousso nekk ab jàngalekat itam ñu ëpp ci mbooloo bi ñu ci bëri jaar nañ ci daaraam mu jàngal leen ak ñeneen kooku nag loolu mu defal xam-xam defal ko yoon wi defal ko askan wi méngoo na ñu honoré ko ñu sargal ko ci kanamu ñëpp wane ab liggéeyam waaye wan nit ñëpp ne leen kii ab royukaay la surtout ndaw ñi looloo tax ci kanam tuuti da ngeen seetaan itam beneen boo xamante ne mi ngi jëm ci sargal Cheikh Mouhamadou Mountakha tànnuñ ko ngir mooy xalif général des Mourides tànnuñ ko ngir mooy ki mag ci ñi jaboot gi fi Sëriñ Tuubaa bàyyi waaye dañ koo tànn non seulement ci loolu waaye nag li nga xam ne moom la liggéeyal xam-xam liggéeyal ko ndaw ñi liggéeyal ko humanité ndax gis ngeen fu mel ne Gaza fu mel ne Turquie foo gis jullit ñi am fa jafe-jafe loxoom dana fa dem tàbbi fa loolu moo tax nag lim liggéey ci ndaw ñi ci wàllu tabax ay jàkka tabax ay daara tabax ay jànguwaay ba ci université bi nga xamante ne moom la mujj def mu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu fas yéene ko nag sargal tey rendre ko hommage boo xamante ne Sénégal gépp ñoo koy bokk rendre ko murid yëpp ñooy ànd sargal ko waaye ndaw yi Touba yëpp ñooy ànd sargal Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu mooy bisu tey mu nekk bis bu particulier boo xamante ne ci événement phare yi nga xam ne dañ koy waajalee màggalu Touba muy le 18 safar moom ngeen doon say tey te buñ fi jógee itam bis bi day jeex waaye activités yi nga xamante ne mooy jëm ca màggal ga ba tey day des incha allah. ak concours yi ni ñu ko doon saytoo xam nga buñ defee concours bi dañ koy lancé buñ waree rek xam nga bis bi mooy bés bi nga xam ne moom la ñu clôturer waaye bu koor gi jàllee dañuy tàmbali def benn planning
boo xam ne dañuy def ay annonce wan ne ubbi nañ concours yi képp koo xam ne bëgg naa bindu nga xam foo mën a nekk ci Sénégal mën ngaa bind danañ def ay numéro jox ay plateforme yoo xam ne fa ngay jaar pour inscrire ci concours yi nga xam ne moom la ñuy def buñ xoolee nombre yi nga xam ne ñoo inscrit ci différents concours yi après ci la ñuy jël fixé ay dates yoo xamante ne ci la ñuy def présélection yi buñ ko defee après ñuy éliminer ba am 4 finalistes yoo xamante ne ñoo ñëw jongante ci fii tey ci bisu 4 safar ñu ci ëpp nag Touba lañ dëkk waaye am na yu jugee ci yeneen gox yoo xamante ne tàbbi nañ ci biir liggéey bi ren ñu gis ne am na ñoo xamante ne Thiès lañ jugee am ñoo xamante ne Dakar lañ jugee am ñoo xamante ne Touba lañ jugee waaye ñi ëpp d'une manière générale bu dee 16 personnes la mën ngaa ne 14 personnes yëpp Touba lañ jugee. bii mooy fukkeelu édition mën ngaa wax kii mooy 11e édition waaye nag kuréel gi moom day feete ren 10 ans yoo xam ne am na ko moo tax suñu slogan ren mooy tilka asharatun kaamila mais xam nga am na benn thème général boo xamante ne ci la ñu liggéey buñ décidé ne koor jot na ba ñu wari dañu tàmbali nag di jëm ci planifier nan la ñuy liggéeyee pour waaj jëm ci 4 safar thème général bi nga xam ne ren moom la ñu am mooy na ñëpp jàngi mooy motiver les jeunes ñu dem ñoom ñëpp wuti xam-xam comme ni ko Cheikh Mountakha waxee na ñëpp jàngi